yàlla sunu borom tabaraka wa taala ak alquran téeréem bi ak yonentam bi ak kilifay jullit ñi ak mboolem jullit ñi li ko am ana ilaa biir sunu borom jalla wa ala mu ne nii sunu borom da xam nga ne soxlawul kenn di ko digal wala di ko xamal mu umpale wala di ko wan yoon wu muy jaar ñu ngi koy laa biir mooy nga gëm ko fonk ko ragal ko màggal ko tereem yi nga ragal a jege lenn lu mu ci doon la ci gën a tuuti ndigalam yi nga ragal a sàggane lenn lu mu ci doon mu rëy ci sa xol rëy ku tax bu ci sa xel demee dara àdduna dootu la saf yi nga koy laabiré mooy nga di ko xalaat guddi ak bëccëg foo wéete ko xalaat ci looy wax di ko xalaat ci li ngay jëf di ko xalaat ci lépp loo xam ne yaa ngi koy bëgg wala nga di ko bañ muy tax nga bëgg di tax nga bañ ngay xalaat ëllëg xam loo fu mu la jëmee tax moo la sàkk wërsëgal la teral la jàmmal la loolu lépp lu rëy di xewal yoo xam ne ak cant war na ca te daañu la ko laaj ëllëg lépp kon yow yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam nag la ñuy laabiré alquran téere yàlla bi ne téere yàlla bi ni ngeen koy laabiré ni ngeen teewlu ci seen xol ne ci yàlla la jóge dara maag yóbbu moom tax waxi suñu borom ngeen koy jàng ni ngeen jëpp cofeel ak ragal li ko waral mooy màkk gi mu màkk te suñu borom indi ko teg ko ci sa kanam nga mën ko téye ci say loxo te muy lu gën a rëy lépp mën a alage mën a texeel mën a jubal mën a réeral mën a gindee alquran bi loo xam ne bàyyiwul dara lépp lu yàlla bind ak lu muy war a tudd ndax dañoo lopp maxfuus alquran wenn bind la ca ak genn wàllu bind waaye la ca des lépp mu ngi ci biir suñu borom tabaraka wa taala fa ne maa farratnaa fil kitaabi min shay'in amul dara du sàggane ci téere bi tax mu ne xaraf bu ne ci alquran am na xadd ak matla lan mooy xadd mooy borom xel mu ñëw mi yàgg xalaat di borom xam-xam bu bari bi yàgg jaamu yàlla yàgg xalaat màggu yàlla bi di ko teewlu am na xat am na fu mu ci yem luy déggam xóot am na foo xam ne mooy dayo ba du ko wees mukk wa matlaaw foo xam ne fii xat bu kii la dayoom la dayalam la boo xam ne mënu ko wees ci dégg ci xeeti xam-xam matlaaw ci maanaam tàmbalikaay la ci jeneen jëm ju wuuteeg moom di ko gën a jege yàlla gën ko koo xam duñ koo géeju ci géeji leer yi ak géeji xam-xam yi suñu borom def ci diggante kaax gi ak noon bi mu ne maa min xarfin min xuruufi qur'aani illaa raa zahrun wa batnun wa lil batni ilaa sab'ati abtunin وشاء أحمد الكوسي كأنها الحوض تبيض الوجوه به من العصاة وقد جاءوه كالحمم وكالصراط وكالميزان معدلة فالقسط من غيرها في الناس لم يقم لا تعجبا لحسود راح ينكرها تجاهلا وهو عين الحاذق الفهم القرآن نقرأ كجار جبت القرآن جبت القرآن رد جيجنا الصراط وانا في كوشي جارنا جميل ملخ mu ngi mel ne balance yi ñuy peese yawmal qiyaam jëfi jaam yu baax yi ak yu bon yi boo tooli alquran tere jëfe li mu digle sa balance yiw yëkkatiku na ndax foofa balance bu wat muy yëkkatiku jëm kaw balance ba suufe mooy ba woyof amul genn maanu suñu borom mën a jàpp teg ko muy dara pour buñ tibbee ci alquran boo gisee ko umpule wala ku ci wax yeneen mu ne mu ngi mel ne rek ki wànnent di xool jant bi leeraayu jant bi ak tàngaayam ak rëyaayam ki wànnent sax mënu la jàkkaarloo moom waxuma la ki wànnent
mu ne ni nga xam ne ndox mu neex mu set ni mu neexee ci ki mar ki feebar ba dara safatu ko tey mos ndox mu lewet ci moom ñi seen xam-xam gàtt foofu lañ toll ci alquran mi ngi ne ci ba sori te ne ko waaw kilifay jullit ñu leen di laabiré wala ñu ngeen di laabiré kilifay jullit ñi yoon war naa leen xam ne yàlla lañ fi nekkal dañuy xam ne yàlla di xam ne diineem ji wekk yàlla wekk yonent bi wekk diine ji di xam ne alquran di dund xol ci maanaam alquran na ngeen leen war naa wekk yéen te bu leen ñëwee ko bu leen weddi seeni wax bu leen leen jawtu bu leen leen xas bu leen seet seeni ayib na ngeen leen warmaal muy ki nga aju ci moom muy ki nga ajuwal ci moom kenn ku ci nekk na nga ko jox xàqam ci fonk ndax fonk gi nga koy fonk du jëmmam nga fonk yàlla nga fonk fa innama ijlaalu aalimin amil ijlaalu rabbil arshi fi ma qad nuqi màggal borom xam-xam bu jëfee xam-xamam mooy màggal borom arsh te mooy suñu borom tabaraka wa taala ñu ne ko waaw kon nañ la ñuy laabiré mboolem jullit ñi mboolem jullit ñi nga ànd ak ñoom ci lislaam mbokkoo ñoom mbokk bu dara mën la dindi bu ñu ñaaw yor nag mukk ci ñoom bu leen tooñ mukk na nga leen fegal saw ay fexe ba yàlla fegal leen siinu ay yàlla fegal la siinu ay na nga leen di ñaanal di leen digal lu baax di leen tere lu bon di leen laabiré te bu leen wax ak ñoom wax ju naqari bu ñu noonoon ñoom na nga leen ut ngir yàlla koo ci xam ne kii mu ngi jëfe lu dul noonu nga laabiré ko wala ko ne lii daf lay lor wax ko waxin woo xam ne du révolté du ci am naqar du ci am gàcce boo ko waxee ci biiru nit mu di ci rus na nga ko wax waxin bu nooy war a rafet ko defee mu nangu gëdd ndax réccu bi ñu ko réccu ak naqar dañ ko naqar la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xuliqa naas xulafaa waxtaaratuhum shayaatiin doomu aadama bi bu tuddoo muy yéefar muy jullit xolam dafa mel ne perkaal dafa mel ne perkaal amul benn tomb bu ñuul ndeyam baayam ñi mu dëkkal ay mbokkam dëkk bi mu nekk quartier bi ñi muy dajeel ñi muy toogal ñi muy dëkklu ñi muy bokkal bu ci nekk def tomb bu ñuul ca perkaal ba ba mu mel ne naat mu ne tomb bu ñuul ne tomb bu weex dana am xisaat bu métti fekkee ne ba ñu kuul deewul mu continuer dem ba lépp ñuul mooy kan laa barraana ala qulubihim maa kaanu yaktubuun moom la alquran wax xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim ghishawatun wa lahum adabun alim suñu borom kaste ne seeni xol waar dootu ci dugg dootuñu ragal yàlla duñ leen wax day dugg ci nopp bi sarte nopp ba ca des dem fu mu fekkee ñuy waxtaanu yàlla day xat day bëgg a dem loolu waxee booy waxtaanee ñoom mbugal mi nga xam ne ku def lii moom la suñu borom dig dafa naan yéen suñ da ngeen a soxor yàlla moom soxorul wala mu ne wala seytaane sako lay boo xam ne def naan loolu kenn mënu ko yàlla nu yërëm rek boo dee yar sa doom ñu ne la indi ba ko suuf ñëpp la ku rey nag seytaane la ne ko sa yoon nekk ci sa boo nga gëdd ko nga def la ngay def yaral sa doom defal la nga bëgg a def ko benn borom layu seytaane bu mu la yàqal bu mu dox sa diggante fii ndax àllaaxira kat bu xuloo bi waa soxla dañuy xuloo bu métti ndax bari nañ ci dugg ñoo xam ne dañ naan jiw ma ci duggal ko loolu la ci dugal nag laa moom say pexe yi guddul bëccëg nga xam ne dañ ko la fekk robal ma ko léegi woon naa rek est ce que amoon nga naan ànd ak lay war a ci la wax àndaat waaye nag wa asam na daamat la ma raaw azab ñu daal di la ci lu ci bëtt bi jàkkaarloo mbokk yi ñëw tam leen fi bàyyi pour safara mu melaw yëpp ko yi juróom-ñaar fukki junni malaayika yi nga xam ne bu ci nekk mu ngi yor juróom-ñaar fukki càllale weñ ñi di ko déddu ëpp la doole ba rëcc wut si jaam ña ci bérébu pang ba fa ñu daje bis boobee
nee ñu Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wasallam muy ñu taxaw ko safara ne ko yow dem bindu mu tedd nga bëgg ma laa laal suñu borom gëdd safara ne ko tegginul mu daal di ne yaru ko tiit tuuti ba mel ni kooku ngay dàq ci naaj wu tàng wi ñu ko taxawoon nag am mer moomu mooy ñi nga xam ne suñu borom mere woon na leen ndax safara yan wet rek la ci téeméeri milliards yi wet yoo xam ne mer bu suñu borom la te mer moom yëpp yéen mu dem jiitu na ko waaye nag wasi'at kulla shay'in fasaktubuha lilladhina yattaqun seytaane wàññi ko amee baatu bu leen mel ne ganaar tiim doomu aadama yi nga xam ne xisaab nañ leen ba noppi muy cof di wan na ni ganaar gi cofe ba tamit bu suuree di mu naq ko ca safara dellu si waat xulaqnaa hunafaa faxtaalathum shayaatiin doomu aadama bi nga xam ne buy juddu kullu mawluudin yuladu alal fitra wa innamaa abawaahu yuhawwidaanihi aw yumajjisaanihi aw yunassiraanihi la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko borom xool boobu nga xam ne toggam yooyu bari na ba daj ko xam ne moo dugg ci xatam la ala quluubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim gishaawatun wa lahum azaabun aziim fu keroogee mooy woote taskare alxuna ca kaw suñu borom ne leen laa tad'uu al-yawma subuuran waahidan wad'uu subuuran kasiiran bu leen woote benn alkane rek yéen ngay alkane yu bari yu tegaloo yu jëlu yu kenn xamul fu mu yemi ci ngeen dugal seen bopp loolu mooy faxtaalathum shayaatiin seytaane yi yomb leen seytaane yi ñu bari fexe lañu dana la fexeel sax ci biir jaamu yàlla gi dana la ci fexeel ko waaye nag nee man xaafa adlaja ku tiit ku settantal ba tiit da ngay yuq mooy lan adlaja mooy fa nga war a xëy dem ci guddi digg guddi nga yokk ndax bëgg a teel a àgg yow mi tiit dootul mën a nekk suba si maanaam da ngay jaamu yàlla gi li nga bëgg loo nekk dara ngay daal di tuub ca nam gën a teele dugg ci yoonu yàlla wu jub fii man la balaa te képp ku yokk àgg fa nga jëm ku rañaan àgg fa nga jëm kii nu nekk nag nga xam ne jant bi fenk na naaj wi tàng pakk yi bari yi koy dog bari wala àgg dina sonn nga daj lu nekk damaa dama yëg dëkkal ñu di suñuy moroom ñii di jullit ñii di leneen jullit ñu am ñu sàggan ak ñu farlu ñu war a xam fu ñuy jaar ak ñu ñuy lëkkoole nga ñuy wattandiku ak ñu ñuy daw sallallahu alayhi wa sallam nee na man ahabba amala qawmin xayran kaana aw sharran kaana kaman amilahu nit ñi la ñuy jëf nga sopp ko rek boo ko jëf yaa nga koy jëfa yem ci jëf jëf yaa nga ko jëf bu ca mbugal waree da nga am ca mbugal nga bu dee lëndëmal xol da nga am ca lëndëm nga bu dee lu baax da nga am ca yool ba kon nag nga nga seetu ñi ngi bëgg seen jëf nit ñu baax ñi dana seen jëf neex nga bég ci nga bokk ci ak ñoom am ca ko waaye ganaar mooy li mu gis lu jot for mooy gis nga xam ne bu fekkee ñu wax lu baax mu ne ca fekkee ñu wax lu bon mu ne ca jihaar a ko war jihaar mooy lan xeex ak sa bakkan wattandiku xam fi ngay jaar góorgóorlu bu baax ba sa tomb yi ñu wala fóot ko ba mu set ko nga ànd ca wet même ci seet ko ñu ko kuy niru ay nit rek boole dañ la ca yaa ki ñëw na nga bokk al mar'u ma'a man ahabba nit ki xam sopp la ko yàlla boole ëllëg benn sàmm moo ñëw nee na bu salal sama waaw kañ la saa di taxaw ko mu ne ko loo xaroo saa bay bari ko laaj mu ne ko xaroo ma ko julli bu bari de xaroo ma ko koor bu bari xaroo ma ko aj bu bari xaroo ma ko itam jàng alxuraan bu bari waaye nag sopp naa la ak ñi la topp mu ne ko al mar'u ma'a man ahabba kon ñi nga sopp la yàlla di boole ñooñu keroog bis boobu saxaaba yi nit nañu bëgg moo xam ne mosuñu ko bëgg mukk al mar'u ma'a man ahabba suñu borom dafa tàgg koo xam ne leeram yi def ci tibb di xëtt bindee fi suñu borom dee sotti leeram gi xolam taatan fees borom ndab li këpp borom ndab li salte borom ndab li nga xam dañ ko duy suuf ba mu fees ki amul ndab ndabam dafa wal ba ci ko jublu ne ñu am dara soobee ñu am dara
waaye ñi nga xam ne seen ndab moom def nañu lañ war a def seen ndab set na taatan nañ ko ci waxtu wa daañu fees la am ndox kuy ñaani ndox ci ñooñu ngay ñaani ñoo ko am waaye am na leer boo xam ne suñu borom day bind nit ki li ñuy wax istiadat mooy disposition mu judduwaale ko kooku du sonn lool di jógee rek li ko xam mooy yàlla dana leen jox ko ca ba muy xale ndax suñu borom dafa sax cofeelam ngay séddale ko jaam ñu mu tibbal la benn rëy mooy ñi nga xam ne daf leen a sopp woon ca azal ba mu bindikul dara waxagul wasi bind dara xam ngeen ne suñu borom amul jamono boobaak léegi yéen ci moom noonu la tiimee ru yi mu war a bind te bindagul la noonu la ko tiime woon noonu lañ tee woon ci moom ñi nga xam ne ñoom la tibbal ci bëgg na rëy mu di yonent yi alayhimu salaatu wasalaam suñu borom sopp ko leen sopp boo xam ne fa la sopp mën a yem yërëm jaam ñi ci des tax mu jox leen melaw doomu aadama wàcce leen ci suuf bëgg ñu roy leen mu def leen doomu aadama wuutal leen ak doomu aadama bi ci biir niral leen ci bitti li ñuy wuuteel ñi ci des ci bitti mooy seen yaram bu ñuul bu ñu doon noonu bi seen yaram bu ñuul duñu am karaw ko daan duñu ko bëri ak yu bari yoo xam ne wuuti nañ ko doomu aadama yi ñoo ñooy ñi mu jagleel cofeelu asal yi nga xam ne moom nag ñooñu seen ruu la xool fekk ca ruux ñi ci tegu muy akaabir siddiqina wal aqtaab cofeelu ñaareel gi ñooñu la ko suñu borom jagleel du leen fexeel mukk du leen defal mujj bu ñaaw mukk du leen lakk mukk du leen mbugal mukk lu mu leen teg loolaa gën ci ñoom ndax ci seraanga yu mat ak texe gu mat rek lay doon ci ñoom ëllëgee teg ci shuhadaa yi ak ñi nga xam ne seen iman wér na dëkk teg ci nag mooy mën a bind yéefar jullit xaj gaynde nag mbaam lépp mu daan rek ak ñax mi sax loola tax tooñ araam moo tax boo tooñu yéefar bi ñu buggal la loo tax yàq araam ñax mi sax te kenn béyu ko dara yàllaa ko moom su bëggul woon du ko jëriñ dara waaye su ko bëggul woon du ko bind nga dagg ko ci po dañ boo reyee picc wala lu ko gën a tuuti yemal xiyaam picc mi dana naaw di wër ci aras naan suñu borom kii ma reyoon laaj ko lu tax mu rey ma yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom bu waa ñuy jàpp di sotti ndox mu bari mu ne ko wattu li yàqu baaxul mu ne ko ah ndox sax yàq ngi ci mu ne ko boo deewoon ca dàkk géej di ca acide yàq ngi ci boo ëppalee rek yàq kon war na naaw warmaal suñu borom fonk ko lim bind nu ragal ko ci wattandiku ci ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ne Suhayl ibn Amr dafa nekkoon nit ku mën a wax éloquent ba doy waar di def ay discours di xas yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax yu doy waar di lëndëmal xolum nit ñi ci mbiri yonent bi di leen wettiloo Seydina Omar radiyallahu anhu ne ko Suhayl ibn Amr jàpp ko nga semm bi bañ ñi ci kanam doon taxaw mu lépp di xutba di la ŋàññi wala mu di la yàqal mu ne ko laay dama ko métital suñu borom dima métital ak li ma nekk yonent lépp yow xam kon li tax maandu baax li tax tooñ bon li tax yàq bon kon cofeelu bu mujj googu suñu borom sopp na ko lépp lu mu bind mooy door jëf a nuurul ixtisaas yi wa nuurul kas bi waxtaan nañ ko ay yoon yu ñu ci taxaw ndax jamono ji gàtt na xat na xufati jannatu bil makaari xufati naaru bi shahawaat xufati jannatu bil makaari jëm ji bëgg a dem àjjana tey takk fitam ak laari mi saab nangoo muñ naqar ak métit ak ñàkk ak coono ak doyadi ëllëgee lu toll noonu ci teraanga suñu borom bu ëllëgee buñ koy fay di ko nekkoore di ko takk ndax suñu borom dina fonk jaam ba du ko jox dara ci àdduna mooy ma xëyaat mu ne ko ni ma fonk ñëwoon àdduna ak ni ma ko sobentale ak ni ma la fonke doo nga tax ma teqale leen
kon àjjana dafa mel ne ñàkk boo xam ne ay kusa pont lañ set ak osé nag danga rek lépp nekk ci yoon bi di la jàm di la xotti ngay dem rek mbëdd waa àggee rek dugg àjjana safara yu gën a neex fleur yi ngelaw lu sedd li parfum yu neex yi ñam yi meññet yi lépp loo bëgg rek waaye da ngay dox rek ba ne sa bu wax ca mën a def su jël musiba dal la adduna àllaxira kon xufati jannatu bil makaari wa xufati naaru bi shahawaati yomal xëy am nag daañu dekkal nit ñi ci kem seen yéene am na benn xale bu ma doon laaj waaw léegi nit ki bu fekkente ne bàyyam dafa am ñaar fukki at gaañu moom mu dund ba am juróom-ñett fukki at bu ñu nekkee yomal xëy am kon moom day mag noonu di ma papaam nekk xale suuti loolu xale yi de daañu xalaat de ma loolu am na ma ngi bëri di ko xalaat du dee waan waaw bu ñu dekkee xanaa kon bu ne ko papa de parce que bu ko amee ci seen yéene la ñuy dekkee ak seen jëf waragoy ci noonu la ñuy dekkee moo tax yub'asu naasu yawmal qiyaamati ala niyyatihim kon nag yéene na rafet nit ki na fexe ba yéeneem rafet kon yéen ci def fexe ba rafet xol bi na sell bu mu ci nëbbal benn bindit wala benn jullit bu mu ko ci yéene lu bon ndax bari na boo yéene nit lu bon mu dal la yow li naa ni yéene néeg la rek borom ma cay fanaan sallallahu alayhi wa sallam ne de bari na ko jublu bis naan bu ëllëgee ma def nangam bu gannaaw ëllëgee doo ca àgg xamul ci dara ak kuy xaar lépp du ko fekkee yéen saa bi gën a jege rek nit ñi duñu dolli ko ci àdduna du dul xër di gën a bëgg àdduna bi rek duñu dolli ko ci yàlla du di ko gën a sori rek duñu dolli ko ci àjjana du di gën a jëf leen koy soril rek mu ne doomu aadama dem ba màggat waaye ñaari jikko ngi moom yoo xam ne daf koy bijaawaale ba deewaale ko rek mooy xër ak mébét yu gudd mu ne doomu aadama bi bu amoon ñaari xur yu fees ak wurus ak xaalis yi gën a bu ko ñetteel ndax doomu aadama biiram bi suuf rek koy fees day dee rek ñu suul ko jeex waaye fii mu ngi ci àdduna lu mu am du ko doy mukk toppee loolu nag seytaane nax ko nax yu bon lu ma waxoon léegi rek da ngeen dugg ci yow fu ngeen toll fu ñuy waxe lu baax lu ngeen mën a def ne leen jaral rek toog fa ngeen di fa jóg ñu far seen bàkkaar yépp fóot seen xol am diir ba ngeen dellooti ci yeneen ñi koy tilimal ñuy jàng alquran suñ digg ñuy jàng alquran wala ñuy nodd wala ñuy wax xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala ñuy waare ngay wax day tax sa sukuraat metti su day wàññi leeru xol xam ngeen nit ki buy faatu jëfam yépp ay teew jëf yu bon yi day fatt leer yi yërmande yàlla yi ko doo agsi ci xolam jëf yu rafet yi day xëcc leer yi di ko dugal ci xolam kon lu ci ëpp doole rek foo mu bëgg jëm la waa ji jëm muy lu baax la muy la ca des kon xam ngeen rek koy faral la waxee rek doomu aadama bi dañu rëcc fu mu gën a boole mooy fi doomu aadama bi tolloo ci sukuraat ah rëcc bu dul jëriñ dara ngoog dootu mën a jëfati lenn sa cër yëpp yàqu na dootu jëfati lu baax dootu jëfati lu bon la ko jëfoon rek léegi signé nañ ko jeex na parce que nañ ko loolu rek mooy wéy kon rëccu ba rëccu jeex rëccu fas dee mooy bi ci yées bi ci gën a bon mooy bi ci gën a ñàkk njëriñ kon nag nit ki may xel ci lu baax fu mu ko mën a amee rek fu mu ko mën a fekkee rek fu mu ko mën a gisee fu mu ko mën a déggee dafa def taw gaar lu ñu ma waxoon rek tamit suñu borom boobu muy sotti leeram yeeg lot ak yërmandeem ji rek ak jamono yi koy defee jamono yi ñu not it mu toll ci hayya ala salaat hayya ala falaa jamono yoo xam ne ñu ngi julli ba ilimaan di àgg na ci war a baal lii na amin jamono yu bari yoo xam ne dañ fay nangu ñaan li jàng alquran hatta nu'ti muslima uti rasulullahi diggante ak rasulullahi ak allahu alam ay sa jàll risalaati yi doo fa ñaan waxtu wàññi daw
waxtu nit ki nekk ci sukuraat suñ koy xamaas mu dee nga fa ñaan mu am ndax xol yëpp di dal di ñu ragal ñu ñeme woon yàlla ñëpp dañuy toll foofu ci diggante boo xam ne xol day jege al ufqul mubin min al ufqul mubin al ufqul la'la xol bi ni wa ci àgg waaye wax dee moom nit ki du wow xol ki toll ci sukuraat di xar-xarle moom ñu bari ñoo xam ne ak ñu ci reynul xal bi rek seen xol dana fa walbatiku diggante bu ñuy nangoo ñaan bari na sax te yooyu duñ ko fi lim waxtaan nañ ko ay yoon ndax kabiratul istighfar bàkkaar bu rëy nag bàkkaar lu mu rëy bàkkaar moom la ànd ak jégalu boo jégaloo rek jégalu moom saabu la boo xam ne day fóot dàqu bàkkaar ànd ak noor mooy doo dellu si mukk da ngay wéy ci àdduna rek li ngay dundee da nga koy sàkkoo sa poom yi ngay aajowoo di dund rek li nga xam ne noonu la ñu gëmul dara di dundee bàkkaar bi lu mu tuut bàkkaar ba ngay la ndax doo ko tuub mukk te boo koy tuub sa xol du teewlu ndax ñu ne la kabiratu ma al istighfar wala kabiratu ma al israr da nga fexe ba bañ a lool benn jullit yéen sallallahu alayhi wa sallam taxaw na teg loxoom ci kaaba gi ne kaaba gi yow tabax bii ñu tabax ngir yàlla ci ndigalal yàlla ki la tabax yonent tabax la ngir yàlla nit ñi di ci ñëw ci yow di la wër ngir yàlla màbb la ñu tabaxaat la moom màbbaat la mooy nangam yoon moom gënal la benn jullit لأن عورة المؤمن أعظم حرمة المؤمن أعظم من حرمة الكعبة ورمي جل مو بنا فوار ورمي كعبة kon loolu mooy nit ñi ak ci benn ci boo ko loree rek musiba naa la سيتراجع وكن مع الناس جميعا ظهرك كما تحب أن يكونوا معك ni nga bëggoon nit ñi mel ko ci yow rek na nga ko mel ci nit ñi te bul seenu si ñoom dara ñu mel ci yow nen nag bal ya'tabir min nafsika al aadaba wala tutaliban bihi asxaaba nit ku nekk na nga ko jox teggin boo ko ñuy jox ko ñaari loxo lépp ko ree ci kanamam wan ko cofeel ngir jëmmi yàlla waaye bul seen mukk kenn defal la lenn ci loolu boobaa na ngay jaar ci yoon yi kun maa naasi jamii'an dahraka wala kama tuhibbu an yakunu ma'aka bal ya'tabir min nafsika al aadaba wala tutaliban bihi asxaaba diglu baax te woon di fàttali ko dee wax na ko fi mooy jaam war na di fexe di dem ci ay jataay ñuy fàttali ndax dañuy faxas ay bàkkaaram heure bu ko demee rek ñu faxas si bàkkaaram kon jataay bi xëy na danoo waroon bés bu nekk ñuy daje fii di ko def waaye jamono tënku na ba amu ko kon nag bis bi ñu ko am di ko def rekk nañ si gën a góorgóorlu nga xam ni kenn ñëwulu fi kenn ma koy faral di wax bu jàpp ni ku ñëw daayira bi góor a nga ñëwal wala Modou Ndiaye Assane kenn dikkalu fi kenn ku fi dikk sa bopp képp nga ko defal ndax la lay jariñ yaa fi dégloo lu lay jariñoo yaa fi dégloo luy raxas say bàkkaar kon nag loo gis nag suñ borom day jël jëmm teg ko sa bopp ba mu wutu yoon pour ñëpp mën saa ànd waaye nañu xam ni kenn defalu ko kenn ku ne sa bopp nga ko defal kon nañ si gën a góorgóorlu baax a baax a baax jox ko war ma jox ko yitte te liñ say jariñoo nag ñëw toogandoo yomb na doonte baax na ndax yaata nekk fi toogul waaye nag lañ ci mën a gën a rawante mooy ñu am yittey ak pas-pas ak déglu ak jéem a jariñu ba li sëriñ bi wax ñu am yaqin ni sëriñ Saama toog ak ñun di waxtaan ak ñun ñu teewlu ko jox ko yitte loolu lan say jariñoo te mooy li sëriñ Saani Falal di wax ni ñaari jaam danañ bokk même daraja rawanteel toll ni diggante asamaan ak suuf lu ko waral muy pas-pas ja kon nag war nañ ko nii daayira bi niñ si toogee nit mën na fee toog ak moroom ma kenn këpp ko daraja yomal xam di lu bëree bëri ndax ba mu ñëwee daa jël xolam ak i noppam ak yitteem yëpp wàcc ko si liggéey bi moo tax mu jariñu sax waaye suñ dikkee toog rek di wàcc mooy jàll te li sëriñ Saan di wax nañ si jéem a jàpp dara nañ si jéem a jëfe dara xëy na njariñ lu bëri ñu ngi tuub te di jéggalu di ñaanal way daal yi fi jógee suñu borom dolli leen yërmande kon noonu sëriñ Maam Cheikh Mbaye mi nga xam ne la 14 février bi dafi bàyyi ko woon yàlla suñu borom dolli yërmande te jéggal ko ak mboolem jullit yëpp ñu ngi leen tuubal di leen jéggal bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñuy ziare mbokki taalibe yëpp ñuy ziare di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax
tuubaat tey jéggalu bu baax a baax di santaat yàlla suñu borom mi ñu defal tawféex man fekkewaat bis bi ba mën koo jëmmal mën koo taaral di ñaan ñi fi jógee yal na yàlla suñu borom ba yokk seeni leer si barsàq di ñaanal sëriñ maam Cheikh Mbaye mi fi jógee le 14 février bi passé di ñaan yàlla suñu borom ba dolli ay leeram doon ko jàmbare wax dëgg yàlla si liggéey bi lool ak ñuy santaat yàlla bu baax a baax fii moom nañ ko daan waxee rek moom daara la moom jànguwaay la saa buñ fi ñëwee rek bis bu ne rek war naa am luñ fi war a mën a jëlee loo xam si ni bu ëllëgee dañ koy liñ fi dégg suñuy nopp rek bu ëllëgee ñu jàpp loolu ba mën koo jëfee di ko jëfee si suñuy xol bu baax a baax ndax buñ fi ñëwee ngir toogandoo rek buñ ñëwee sol suñ mbubb rek ñëw toog bu jëmmal bis bi bu bis bi passé bu noppee daal say pare loolu gënut ñu koy gën a fonk bu baax te gën koo wormaal bu baax a baax te gën koo jox ay teggin ànd ak lépp loo xam si ni ak dal la loo xam si ni saa bu ndikkee rek ñeen si mën a jëriñoo bu ñëwee ñu gàpparoo te ànd ak ndigal li ñu di ko jëfee bu baax a baax te da ci am solo lool di ñaanal Sëriñ Sam yal na yàlla suñu borom ba moom it yokk ay leeram sa barsàq ndax wax dëgg yàlla liggéeyal nañu fi liggéey boo xam si ni ba saa di taxaw mën nañ see jariñu kon tubaarkaala macha allah daal ndax kasetam yi ku koy déglu ku yàlla suñu borom wëlbati sam xel ba sopp loolu Sëriñ Sam loolu dafa doon tawfeex ju rëy rawatina nga jaxasoog ñi nga xam si ni dañ fay nekk di jëmmal bisam bi muy péncam mii nga ñëw jaxasoog ñoom kon kooku moom tawfeex gënu koo kawe daal ak sant yàlla la bu baax a baax ak fi jamono toll nii nga xam jaxasoo yi daa bari lool ndax jamono toll na foo xam si ni daanaka yëngu-yëngu yi bari na lool waaye na mu koy waxee rek jëf ba jëf jeex jëf dalay amal njariñ moo sa gën kon ji jëf yaakaar naa ni jëf gënu koo kawe ndax jëf joo xam si ni dara taxul nga di ko jëf lu dul ngir yàlla suñu borom ngir ragal yàlla suñu borom ak bëgg a tegu si yoonu siraatal mustaqim kon bokkut ak loo xam si ni boo fa duggee ay caaxaan rek ka fay nekk ak yeneen yu kenn xamul kon loolu yàlla suñu borom musal bu baax a baax musal ñu si masixu dajjal ak li xew-xewi jamono yi daal nga xam lu fukk nit daa yomb lool yàlla suñu borom nag musal ba duñ bokk sa ñooña ñu ngi tuum nag tey jéggalu bu baax a baax xam naa ni tey moom doona xaw a guddee lool xawoon na am yu ñu xawoon a tënk nag ñu ngi koy tuubat te di ko jéggalu bu baax a baax ñu sant mbooloo mi ñëpp nag di sant ñëpp di leen ñaanal yàlla suñu borom defal leen jàmm ak tawfeex fan wu gudd te ànd ak wér ak wérle ba liggéey bi yàlla suñu borom yëkkati ko ba mu gën a kawe bu baax a baax ñu tuub tey jéggalu nag bu baax a baax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi ziar bu baax ñu fi teew ñëpp di sant yàlla bu baax a baax bu ñu defalee ñu teewaat jotaay bi di sant yàlla ba ñu defalee wérug ñu mën fee teew ci jotaay bi ñu ngi sant Sëñ Sam bu baax a baax mel na ni kàddu yi sax xanaa du ko jar waaye fàttalente rek daa mënta ñàkk ndax suñ góor daa naka li mu wax daa doy sëkk kon dañuy sant Sëñ Sam bu baax a baax comme ni ko Sëñ Bay waxee rek moom kaset yi moom fii ba saa di taxaw képp ku bëgg a jariñu mën na laa jariñ buñ ci àndeek pas-pas bu sell ak fuñ toll di taxoog moom ndax ni mu ko waxee rek moom fii jamono toll moom seytaane dafa gën a bari doole te li nga xamante ni day fëkk nit daa bari lool lu tuuti lay doon nag loo xamante ni duñ ko bàyyi xel kon nan bàyyiwaat xel suñ bopp rawatina fi jamono toll ñu wat suñu làmmañ bu baax a baax si jëpp jëf ju ñaaw ak wax ju ñaaw loo xamante ni day wax ju bon la rek comme ni ko sëñ bi waxee na nga wattu saw làmmañ yow mu kàllaf bi ci wax ju ñaaw ak jëf ju ñaaw te néewal suñuy kàddu ci lu dul tudd yàlla ak jàng alxuraan ak jàng xasida lépp loo xamante ni waxi caaxaan la daal ñu wattandiku ko bu baax a baax ndax làmmañ moom lu mat a wattandiku la bari na ëllëg ñuy dem sawara làmmañ leen fa yóbbu kon nan ko bàyyi xel bu baax a baax te bàyyi xel comme ni ko suñ góor a waxee rek suñ cër yi ñu suñ borom jox te suñ borom ni
wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna samha wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ulan mu ne ëllëg yowmal xiyaam cër yi nga xamante ni moom laa la bindaloon muy cër yi sëñ bi wax ni bu ci nekk dafa jàkkaaroog bunt ci sawara nee na ëllëg cër bu nekk day wax lam defoon boo ko jéggalul ba yàlla jéggal la ko nee na ëllëg cër bu nekk dina wax lam jëfoon te bu ko waxee yow jëmm ji boo nee ko moo ne ban koy jëf ñoo ko àndoon mel na ni kon cër yi dalay weer boo ko waxee loolu mu ne la qaalu antaqana allahu antaqa kulla shay'in suñ boroom a ñu wax loo te ku mu wax loo di nga wax te loolu jàmbi munu ci dara te sëñ Saam nettali nañu sànq fii ab layoo boo xamante ni ñi nga xam ne dañuy alku ëllëg di yuuxu naan alku naa suñ borom boole leen ni leen ñu bare boole leen ni leen ñi ci baree bari ñoo alku kon loolu comme que dégg nañ ko fii nañ ko bàyyi xel bu baax a baax balañ caa àgg di réccu teñ teel a réccu fii teel a tuubal yàlla sax ci tuub ak jéggul suñ borom kon ñi ngi jéggulu bu baax a baax di ñaan suñ borom defal ñu fekkewaat jotaay bi incha allah ak koor gi ñu jëm suñ borom defal ñu fekk ko jàmm suñ borom defal ñu kàttan guñ ko mën a woore lépp luñ ci jàmm yàlla suñ borom nangul ñu ko barke Seexul Xadim asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullah allahumma inna as'aluka bokk jullit ñoo leen di nuyu bu baax kenn ku nekk na nuyu ki turam ak santam di jégal lu baax ci kàddu yi yow yàlla mën naa ñàkk moom fas yéene nekk benn taalibe seen ginnaaw rek wax dëgg yàlla moom lu baax moom boo ko déggee moom war na laa jëra ci dëgg yàlla suñ karaam yi dëgg yàlla ma ëmma fayam ne moom ma dugal ci lii moom moo ma xamal dëgg yàlla ëmma fayam waaye nag soññee nag moo dafa mën a ñàkk nan soññante rek na ngeen jégal ma wax ni rek ñu gën a góorgóorlu rek mbir lu baax moom ginnaaw yàq ba taam ak sa bopp moom non na nga fa farlu bu baax gën toujours nga nekk ci rek comme ni ko Sëñ Abdoulaye waxee woon rek Sëñ Abdoulaye dafa wax ni woon murid da yor jikkoy ëkk waaye da yor jikkoy xob jikkoy xob xam nga jikkoy xob moom xam nga faa ngelaw ñëwee mën na ko yóbbaale moo tax kon daal fépp fu ñu xool ba dugg ci daal nan nañ ci sax xam nga ëkk fu mu daan caaxaan jëlee ko fi mu ne garab gi suñu ginnaaw yi buñ ko bëggoon daaneel du doon ni accar yi nan daaneel fu mu daan baax na faaw dañuy xool bu baax fan la war a tegu ndax du gàllankoor yoon yi du gàllankoor miir bi def laale yëpp dañ koy sóoraale loolu ci jàngee mooy nit doo ñëw rek gis xumbaay bi mu mbaay bi rek nga ni ma ñu topp ci loolu foo dugg fu ne war nga kaa xam bu baax a baax jàngat ko ba xam lii nan la mujjee comme nga garab gi nga ko daan du nii rek nan daawoon ndax su ñuy sóoraale ëllëg nan la war a mën a gàllankoor mbedd mi ak dëkkuwaay bi ak miir bi ca day fu mu ko xas daan tey caaxaan du fa jële loolu la si bay doxoon naan murid da yor jikkoy ëkk waaye du yor jikkoy xob ndax xob ngelaw la koy dugal ci pax ma génne waatu ko xob ngelaw le bu ngelawee ngelaw yóbbaale ko mën naa dugg fa am seen caaxaan du génne ko fa mais ëkk teel fu mu xas ba tegu bu ko bëggee dindi caaxaan du ko fa jële il faut que ñu mbooloo mi ñu leen jàpp ci cër dina métti teew dina métti kon tey li ma jublu ci loolu mooy ginnaaw ñoo tànn lii fa seen cee nekk nan ko gëm te saxal ko te wóolu ko te dëgër ci lool buñ ci kenn mën a jële ginnaaw ñu tàmm suñu bopp loolu mooy jikko ëkk li fépp fu mu taxaw du fu mu xos a nekk du fa jógee caaxaan jële ko bopp kon daal ginnaaw ñoo tàmmal suñu bopp daal mbir mi yàlla na yàlla dimbali rek ñu gën cee mën a sax te buñ ci kenn mën a génnee ginnaaw ñoo tànn ba ne que lii ko suñu njëriñ la te xam nañ suñu njëriñ la te wóor nañ naa suñu njëriñ la te mooy njëriñ bu ko defee mooy suñu njëriñ bu ko deful kon nag nañ ci gën a farlu rek di farlu bu baax ci jàng alxuraan ak jur ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci jur xasida yi dëgg yàlla loolu rek tuuti jamono fi mu toll nii daanaka moom ñett yooyu rek a fees daanaka jàng alxuraan foo toll ak di sax di jur ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di jàng xasida seen tubaay daanaka jamono moom daanaka moom loolu rek daanaka mën a moom musal ndax boo deful yooyu daanaka di nga mën dugg ci lu seen ni ko dafay yomb trop surtout mbooloo mu bari meeg ak waxtaan yu bari te nit ñi moom daanaka seetlu naa benn boo xasee yor sa téere alxuraan nga yor sa jikko xasida wala nga yor sa kurus moom
dina wax loo dina dugal ci yenn yi kon ñu gën a farlu rek maa ngi jégal nag ci kàddu gi wax dëgg yàlla mën na ñàkk waaye nag ndigal nag moom ki la digal moom moo dugal maa ngi jégal bu baax nag yéen ngeen jëf